kàddoo ko jogal mooy li ma wax ne su ma dallu sa nga gën baqara ba naas maa ko wax ci fii dunya wa uxra pour gis nga loolu baax na loolu danaa ci denc benn pion boobu keroog yowmal qiyaam laa koy dawal su yàlla taxawee war a àtte jàmm billaahi wallaahi wa taala nit ñi dañ foog ne damay kaf danaa ko ne yàlla xaar ma ba mu ne teg ma ne ko dafa am lu ma waxoon nit ñi de ko ŋañ-ŋañee malheureusement ñu ngoog kon nga dégg ko noonu waaye loolu de ko wax du nit déedéet lu mu doon jamono bi muy wax loolu du nitu kese ndax ku mën a jël lenn ci àdduna di ko méngale laax de di ko méngale waaw méngale jël ñaar di ko tey naan lii ak lii di tudd alxuraan rek yow doo nit war nañoo xool catégorie ba lay dugal waaw ba mu des doomu aadama bi déedéet xam nga nit ñi tamit loolu dañ ko bàyyi xel waxtu wu ne dañuy jàpp ni nit moom bu ne jon taxaw yoroo kàddoom di wax rek nit lañ koy jàppee da fekk déedéet ku mën a jël ko sax ku sëriñam ba noppi ak ku mën a doon sëriñam ci àdduna ak ku mën a doon sëriñam rek nekkul waaw xanaa kooku tuddawut am murit te moom na nga dégg ci waxam mi wax ba tudd Sëriñ Tuubaa ci wax déedéet ok kenn mu ci tudd Sëriñ Tuubaa day wax ci biir wax ji ba tudd Sëriñ Tuubaa ba tudd Sëriñ Tuubaa ci wax ji Sëriñ Tuubaa mi ne kitaabu ko diini wa xilli wa muunisi hadaani bihil haadi te it wa nafsi bihi zakka loolu la wax de alxuraan mooy sama diine mooy sama wéttal mooy sama sopp mooy sama xarit yàlla sax ci alxuraan la ma gindee moom Sëriñ Tuubaa waaw nee na yàlla ci alxuraan la ko gindee hadaani bihil haadi mu ne waaw mu ne sama bakkan bii li tax mu sell ba ñëpp di ko yéem alxuraan na ko def wa nafsi bihi zakka nga ne waaw mu ne kitaabun karimun min karimin téere bu tedd la ba noppi jóge ci aji tedd mu karrimin ñu teral ko ba tamit boole ci ku tedd tamit andi ko mu Seydina Jibril kooku loolu boobu téere lay wax téere bi nga xam ne moom la sëñ bi doon jël di ko lalal ay ab lal ba jekk muy jël ay parfum di ko ci xëpp di ko wax antara fii xii lil jinaan boobu téere lay wax naa ne lu ma taxaw la nag ndax téere bi nga xam ne sëñ bi nee na rafaxanil qur'aan rafxan xafada man saa ahoo taxaddumi fan xafada alxuraan moo ma yëkkati boo ma gisee ma nekk ci kaw nit ñi mel ni jant alxuraan boo doon xool keno yi nga xam ne moo ma téye bul laaj téere bi la te it alxuraan moo tax képp ku ma bëgg a suufelati kooku xam ne sama jiitu neexu la alxuraan moo la yëkkati ba ci kaw mun la fàtt fi suuf boobu téere lay wax wala nga jël ko di si dendal Sëriñ Tuubaa ci sa wax yoo xam ne xamuñu waxi lan la ak fu mu jógee xam nga yu mel noonu su amee ci koo xam ne day tuddoo murit li gën a soof ci wax ji dangay gis ñu bari dañuy génn di wax ne buñ ko waxoon ci seenub sëriñ dëgg la dëgg la waaw yow ginnaaw buñ ko waxoon ci seenub sëriñ yow muy wax loolu ginnaaw buñ ko waxoon ci seenub sëriñ ñoom ñu jóg biñ ko waxee ci alxuraan lu la tey jóg yow tey nag ñu bëri dañ naan murid yi xam nga lu baaxoon ñoo xam ni ndax alxuraan moom jullit ñëpp ko moom ñëpp ko bokk képp ku di jullit alxuraan sa alal la bu fekkee julli gi dëgg la da am na baat yoo xam ne gis nga boo ko xësee wax bul sonn maam Seex bokku ci maanaam doontu ab jullit boo ko xasee wax doonatu ab jullit waaw yan baat la xam nga
booy doo jékki-jékki rek ni doon naa ab jullit. ab jullit laa doo jékki-jékki wax ko. daa am baat yooyu composé. doo ko wax. am loo xam ne boo ko weddee bul boo ma yakfur bi limaani faqad habita amaluhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin. xam nga ngëm moom saa yoo ko weddee. mboolem lu baax loo mosoon def day yàqu. faqad habita day seppi ko. boo xasee weddi ngëm. waaw lépp loo defoon day yàqu. waaw faqad habita kon seppiku amaluhu jëfam. jëf ji day seppiku ba set wecc. mi ngi mel ni sa bopp di metti doom bi nga naan boo ko naanee bu la neexee bu la naqaree sa bopp di wér. doom bi nga naan. waaw léegi soo wérul nag. bu fekkee sa bopp metti kese la dal. boo ko naanee bu la neexee bu la naqaree sa bopp di wér. moo tax man na am na yoo xam soo ko waxee bu la neexee bu la naqaree dur fa des day dem ndax da ngaa newoon ci da ngaa jékki-jékkoon ne ab jullit laa rek daa am baat yoo composé woon. mbir mu ne nag ba ci parti politique yi wax naa la ko ba tey da cee am yoo xam ni moo ko dafa am ay règlement intérieur. yoo xam ne boo ko defatul dañ lay sanctionné. waaye lii ku mën a jël alxuraan di ko tëkkaleeg lenn yàlla da genn kàddu doon wax ak Seydina Moussa di ko gindi. genn kàddu. waaw. oui. muy ba mu ñëwee ba ci xur woowu. mu koy te mu bëgg te suñu borom di ko gindi ci xur wi li mu ko njëkk a wax mooy summil sa dàll yi la ko wax. summil sa dàll yi waaw faqlax naxlayka innaka bil waadil muqaddas tuwa. xam nga foofu kon am na ko suñu borom mu jàngal. dëgg la. kon kenn waratu jël lu nuru ak loolu di ko méngale ak. xamul alxuraan ki wax loolu xamul alxuraan xamul luy alxuraan. bi ci des xamul sëriñam. xamul sëriñam bu dee am na ko. waaw. ndax si biir ay waxam wax na it ba ne alxuraan julli koor lislaam digliwu ko ñu jàng alxuraan lislaam digliwu ko koor lislaam digliwu ko julli lislaam digliwu ko léegi kooku man li nga waxoon léegi day ñëw foo koy classé kooku ñu jàng alxuraan lislaam digliwu ko waaw julli lislaam digliwu ko koor lislaam digliwu ko lislaam lu mu jëriñ ban lislaam la lislaam yàlla ndax wax na ba mu waxee ba daana def ne laa ilaaha illallaah rek mooy farata ci lu ñu di tudd loolu lislaam diglu am est-ce que amoo leen loo war a wax tamit ma nga faal moom yow waxoo mu nit di yow ki ngay wax du nit dimbale mi ngi yàlla bu fekkee am nga leen loo wax kii ko waxut waaye dafa am loo xam ne faal mënut a bàyyi muy jàll ndax nit ki fu mu jaar ba yàq te ko Sëñ Tuubaa lay tuddoo moom ci waxam wax na ba ne Sëriñ Tuubaa tekk leneen waaw kon waxoo ma nit waxoo ma nit nag dimbale mi ngi yàlla bu fekkee am nga leen loo wax ñu wax ci nag ndi waaye sëñ bi alxuraan du caaxaan wax yàlla la koy wax loolu man yàlla nga waxal yow laa nga waxal de ndax yow laa jaakaar loolu nit ñi de sëñ bi yàlla mën naa muñ de dama xam ne yi xew yëpp xanaa xamoo maanaam yàlla alag na ni xeetu njëkkee